5M TV Sénégal seen YouTube bu am solo abonnez-vous ci 5M TV Sénégal ndax ngay am ay vidéo yu am solo. lépp loo xam ne lu am solo rek ci doomu aadama dañu koy dugal ci seen YouTube bii di 5M TV Sénégal. kon bul fàtte nga abonnez-vous activer cloche notification bi mooy tax ngay jot suñu vidéo saa su nekk. mbokki internet yi safoo di sifur 5M TV Sénégal dal leen ak jàmm. mbir mu doy waar xew fa la ca Touba démb ci guddi ci quartier bu naan Gaar bu mag benn waay bu ñuy fekk ci ab tabax mu ñàkk bakkanam ci anam bu ñaaw lool ba ñu ko fekkee dañu ko fekk ak ay xeer deret yu bëri wër ko mu nekk lu doy waar xew démb ci guddi ci Touba bi ñu xëyee la ñu gis néew bi ci tabax bi nag sappoor nag mujj naa ñëw ba jël si corps bi police nag mi ngi def enquête ci loolu ndax mbir mi dafa doy waar lool li day wane nag suñu réew mi amul sécurité nit ñaa ngi ñàkk seen bakkan ci anam bu ñaaw lool. mbokk yi kon lii moo gën a fës jox leen dig daje beneen incha allah fii ci 5M TV Sénégal jaa ngeen jëf ci ànd bekk 5M TV Sénégal. 5M TV Sénégal.